ngóor moo dafa ñàkk jom. xar yi xew. ngóor mag mu toll nii yow ngóor boo demee ci douche bi ba noppi doo ko ñulu ngóor yow lu la dal maa ngi dugg ci douche bi fekk fa lu mel ni ab gone gu banku def nii si wa ndox yi fi newoon yëpp sotti naa ko su may sotti nii lay def jóg ba ma sotti ba ndox mi jeex mu jonkoo naan def nii banku ngóor bàyyi li ngay mës naa gis ni boo duggee ci douche def fa la nga fay def ba noppi doo ko ñulug mu dem nga sotti ci ndox dug ti wan ak donc daa tax ngay mel ni kuy bëgg a wasin foofu li ma fa fekk ne jaadu na mel ni foofu ab liir bu banku boo bàyyiwul bu may wax ak yow ngay bucci sa tuñ yi koo ñàkk jom man sax loolu dama ko waxatul yow ay góor nag gis nga noo xam nga doom bu góor ak baayam léeg-léeg du mën a ñàkk ñu ne ngaj yow danga may tooñ yéen saa yi danga may tooñ man wax naa la man dong nekk ma si kër gi waa jigal na xam naa loolu ku dem sax tex bi la tex bi wala mu doon doomu tex bi kese waa léegi xam nga sax man lu ma jaaxal fi mu toll nii waa korite gi dafa ñëw de ay ngóor fi mu toll nii 15 yoruma ko mo yoruma dërëm man léegi lan laay sol si ko man sama mbaj bii duma ko solaat di gën ak moom ci dëkk bi sababa jega de ndeeres feroog kon yow amoo fi mu toll nii benn xalaat benn solution bu nu war a def solution jiga de ay solution jiga bet ma woon kooku de bet ma woon bii bet ma woon day xalaat yaay sama baay de waxal ma dégg loo wax ma nangu xam nga nan la ñuy def nañ wax sama yaay daa feebar néew kay ñu vidéo ko wax nga dégg sax amul njëriñ xéewal gu bëgg a dugg ci kër gi moom umaa la booy balaa bi léegi xam nga nu nuy def defal noonu bu ko defee defal noonu si internet bi am na ay ñuy def bonne volontaire mooy ñuy def ndimbal ngoor léegi defa ay sax nga ne nan bonne volontaire loolu de du ma ko wax man nag gis nga tubaab nii ngay gis nii am na lu ma ci jotoon a am ba may nekk fële Ndakaaru tubaab yi dama doon nag tubaab de pire pono kala molet sambaraay subhanallah waa léegi ko fa nga ne woon dellu fa léegi waaw xam naa dañuy def vidéo ñu dugal ko ci sama page xam naa xamoo page ndax yow jangoo sa jangu sori kay andim page andimu page moo nekk fi ñuy dugal booy def ay vidéo wala ngay jël say photo ji fa dugal defal dañ lay xool foofu defal fii ndànk rek defal ndànk rek ma dig aywa jarama yaa ñi la lii lépp yaa ñi laa nag nekkul yaa ñi laan ngóor la mu neel ngóor waaye liggéey yaa ñi laan la ngóor ci man la soxe koo ma soxe koo ci yaa ñi laa ci yàlla laa soqee ko soqewu ma ci yow waaw waxal yow dangaa dof torop uf ngóor sax day def nii di faxas ba ca kaw man bismillah toogal fii sama wet nag léeg-léeg ma di la door kay wax loo xam ak loo xamul da ngay njëkk a wax dañuy wiidee wom njëkk la wax boo waxee ba pare man ma wax xaaral ma yéram taalu sa kanam gi bot yi xap-xapal ko xap-xapalal sa bot yi mel ni kuy jooy te jooy déglul rek bismillah jàppal pare noppi naa ma bos bosal ay salaamaaleykum bokk julit yi bokk taalibe yi seen mbokkum julit seen mbokkum taalube mooy sax ndimbal di sax xéewal man kat sama soxna de yàlla dafa def mu am jàngoro bu métti sax te sama loxo jotut sama ginnaaw munu ma ci dara te loolu nuy wax opération bi te hôpital ga dafa xaw a métti ci man lool ma bëggoon nag bépp jullit rek lu mu ci mën a jàppe te yàlla rek tax mu dimlee ma loolu lii daal mooy kaddu yu ngóor boo amee loo ci sa bañ tamit nga yokk ko ci ba lool ngóor ba lool faaw ma jooy baay faaw ma jooy ba lool ngóor ba lool wo itam ma yaay dafa feebar te dafa feebar bu métti ndigloo te jamono ji ñu toll ñu ngi nii yor ñu dara ba lool ngóor boo jooyee rek damay bugg a jooy waay tànk yi yëngal dara du wat boo jooyee de xanaa ngeen dimbali nu rek te yàlla ndax koo xamante ne nii
dimbale nit ñi ñoo leen tax a jóg ñu dimbale ñu jàpp si ngir yàlla sama yaay sonn na sama baay ngi amul dara karaw bopp kese la dese xanaa ngeen jàpp si rek te yàlla tax man maa ngi ñii gis nga sama mbaj bii ma sol jàpp leen si ngir yàlla xam naa di ngeen kii de jàpp leen si seen xool yi baax na jërëjëf noppi nag vidéo bi jeex na di damaa bëggoon nu xaaral ma duwal ko bu ma ko damaa duwalee bëggoon nu génn maa yërëm rek su ma ko duwalee sama jooy yi dina leen yërëm boo yërëm taxalu kay te ngay def nu mu gën a baaxee kay dem na arrêté kon avant xam nga nu may def alal ma jóg dugg ci biir ma moo jofa ma dugg ci biir waaye damay damaa xaw a sonn waay ngóor waaye li ma la wax bay ci xel nag douze bi dee ko ñulug de man dong nekk ma si kër gi de douze bi dee ko ñulug daal laa la wax teex bi moo daqa dem douze ñëpp xam naa damay mujjee génn kër gi benn yoon rek salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na ngeen def. ñooy fi. waa yéen a am jàmm. ñooy am jàmm baax. alhamdulilah. Ngor fi la dëkk. waaw Ngor fi la dëkk. anamu. Ngor. toogeel ni. toogal. Ngor. Ngor. waa Ngor. waa Ngor moom xanaa nekk fi. mu ngi ñëw. maxay Ngor. waaw jàmbaar naka mu. naka ite yi yaa am jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax. alhamdulilah arikàlla kay maa ngi tuub nag ci retard man la baara man nga doon dégganteeg téléphone. wax nga dégg kay naka mu. wax nga dégg kay yaa am jàmm baax. waaw maa ngi am jàmm dégg wax nga dégg kay wax nga dégg léegi man nag retard bi loolu taxoon ndaxte daa am lu ñu doon réglé moo tax ma retard léegi ana ndew malade bi sa yaay. Ndew maa ngi nii man de maa fi tudd Ndew. comment. maa ngi Ndew de. non moom la kay kan mooy yaay Ngor ndew malade bi feebar ba moo papam def vidéo dugal ko ci Ngor ba ma. kan feebar. aussi dugal ko ci net bi ne da nga ndew dafa feebar bañ war koo def opération. hey xëy Ngor ba ma. Ndew man mii. dara daluma man. amee Ngor. Ngor. wow Ngor sa yaay ngay def opération. sëñ bi dala daluma. ah déedéet non attends soxna si yow yaay Ngor. Ngor mii maa ko jur sama biir bii. Ngor yow sa papa lan moo leen jaral lii. ñax dong moo ñu ko ñàkk ñu dara mosuñoo ñàkk ñoo ngi añ ñoo ngi reer ñoo ngi ndékki ñàkk ñu tus. mais Ngor ngeen def seen vidéo bu daw yaram jaral ma bàyyi sama yitteeb jugee ba Dakar ñëw fii. ay Ngor sa yaay ngay teg ak Ngor est-ce que xam nga sacrifice yi ma def pour une am somme bi toll ni ñaata la non man waa demani mais Ngor. waa demani Ngor waa ci bari ci lu mu doon nii lan la lu xew ndew yow. ndew nijaay lu lu xew. xew damaa gis kat nga mel ni couché ngeen Ndew. sëñ bi lu xew ba jam la mais yow Ngor ngeen def seen vidéo nekk si net bi wax li ngeen wax ak seen kàddu daw yaram seen jooy yow kilifa gu toll ne yow ngay ànd ak sa doom di def yii yéen ngeen tax ma coordonné valeur 1,5 million pour indi leen ko. Ndew dee ngi nii dara jot. ban million mais xanaa xamoo leen yéen a tax yéen Sénégal yàqu yéen a tax nit ñi wóolatuñ kenn. dem di teg sa yaay ay feebar naan opération. mais xaa nga moo xaalis. ndew kii loo ko wax dara daluma. yéen tax ngeen ñu doon dimbale ñëpp dootuñ dimbalati kenn ndax wóolatuñ kenn
ndax leer na ma am na sama yeneen morom yi xamante ni jug nañ pour volontaire pour ñëw dimbale leen. sëñ gi nga ne ñaata nga andi woon. mais nag baax na. ma ne ku baax ko defoon naa ba am lii pour indi ko. ma ne ku baax. li ma jotoon def yëpp dinaa ko defaat. ma ne. ñaata nga andi woon kenn dootul leen di woon. ñaata nga andi woon. baax na maa ma ne oh bul dem sëñ bi. jërëjëf yàlla la yàlla fay. ku sa xol indi nga millions yi ba fii nga bëgg koo yóbbaat. xanaa defoo te yàlla tax. Ngóor co. Ngóor sa yaay ngay teg feebar Ngóor yow nijaay yow aw ma lu ma wax ak yow. man tey man it aw ma lu ma wax ak yow. yow lu nit yow man ngay teg feebar. man bu ngay ma teg waxul feebar ba naan ay opération. bu ma waxul waroo wax. may ma sama jàmm. xéewal gu fi bëgg a dugg. xéewal gu fi bëgg a dugg. yow nga fëlax ko yaa ko filax yaa ko filax. du fi duggee nii du fi duggee nii da nga rus dong. tey aw ma lenn lu ma lay wax bilaay yaa bon. lu dul naan ndew ndew yal na ma yàlla ateeg yow ndew moo leen ëpp bopp fuuf. xam nga gis nga yow ndew moo leen ëpp bopp fuuf. gis nga yow ndew tey dinaa la wax lu ma la musta wax xam nga sa ajana fii la ne fii la sa ajana ne du ma tegi sama tànk mukk ba ngay dugg ajana fu ma taxaw damay def nii damay teeru yaay boo dee yàlla tawale xeer yow bu dee ma nag ma nga doo dugg ajana papa demal ci biir nga may ma wax ak sama yaay ñaari baat yu mu mën a nekk gis nga yow yaay wax ak yow mu ngi góor kii doo ma bàyyi ma duma ko déet ëpp naa def bul dóor sama yaay baaxul ko doosul ñaari katu laa la bëgg a dénk nga baal ma si joxoñ bi waaye gis nga yow yaay kenn mënta am dara ndax sa ndax yow mii Ngóor duma sa morom sama baay tax na fi ñaareel nga toj boppam ñu nar fi am lu leen nga toj suñu bopp ñun ñii suñu luñ naroon am yëpp yàq nga ko yàq nga lépp ni ngeen koy amee moo baaxul sama papa jox la fi weeru koor bii lu yàlla santaane ci loolu lañu war a dox di nga ma déglu de mu jox la fi ñaari fukki junni di nga ne da nga koo dugal ci ay xaw ma si lan nga ko dugal nii waaye yàlla baax na boo xëyee yaa ngi lekk yaa ngi naan ana liñ lekk luñ nar a am nga xañ ñu ko mu jox la fi ñaari fukki junni nga dem dugal ko si ay jàng yoo xamante ni oustaz boobu nga xamante ni kese wu ñëw la loolu Géwél Mbaay moo ma trompé yaa trompé sa bopp Géwél Mbaay moo ma yow yaa trompé sa bopp ñun dara duñ ko am tekki woo bàyyi woñu ñu tekki lii lan la waaye góor teel sa tànk ci waay ngay xaaral di doxat nii rek daa mel ni sax at deba jot de sax li mu war a tollu waay ndéw ndéw xëy na dafa ndéw waaye indi waay boo itam ndéw mun ngaa nelaw de ah waaye ndew moo itam mun ngaa nelaw de xat jot na ana xet bi ndew xet amul mooy waxi la ndew xanaa da ngaa rep nag ndew dinaa wax nag dinaa wax de ah ndew nag ndew nag gis nga ndew nag dinaa la xamal leen ndew sama boolu muñukaay fees na del ci yow papa lan nga xaw ma jege génnal ci wax ci yow ngeen sama nelaw yëpp waaye génnal ci wax ji laa wax sa yoon newu ci waaye lan la looy xulo lan ngay xulo lut sa yoon sa ndey sa baay di wax lut sa yoon ba duma la laaj ah gan ñi laay tax ñu ñibbi nga dellu sa néeg ndew yow laay waxal xam nga li ma lay xamal jógal nga jox ma sama xet bi man damay lekk de suñu xet bi jaram jeexu da ngay wax suñu xet bi ngay wax ndew xet am ndew nga ne xet amul ci kër gi ndew bu ma la xedeewul kon tey di nga génn kër gi ndew damaa bëgg a boole nag bés ni kii tey lépp loo ma mos a yàqal ci xéewal ndew tey dama koy boole réewloo la ko wala ma génne la sama kër ndew jógal fase naa la fase naa la jógal papa dinal ci man ndew jógal jógal fase naa la jógal ndew jógal yow nag boobu ba léegi yaa ngi tàngal may seddal ma sonal ma ne la ba ma tudd nijaay bawuma la de tëdd naa wax dama laa fase kay xanaa buñ la fase kay génnal sama kër ndew génnal sama kër fase naa la papa seetal yàlla si li ngay wax génnal ci man yàlla si li ngay xaja am waay woo waaye amul xaja am waay papa seetal si yàlla génnal ci man seet si yàlla ndew li ma bëgg a dund ak yow xaw ma ko
waa déglu ma kenn gis tamas lii. Nijaay damaa bëgg nga génn ci. nijaay déglu ma yàgg nga maa wax saa yu waxee benn baat ñaari baat nga ne ma fase naa la benn baat ñaari baat fase naa la. dinaa ko wax nijaay delluwaatal si fase naa la bi nga. ma ne ndew fase naa la dinaa ko wax laa wax. jëlal sama kër jëlal. sa ndey foo jëm sa ndey ndew. amul ndew yow yaa ne ko fase naa la mu ngi buub ay bagage am nga naan ko ndew ndew. yaay ndew. damaa mujj ba sës. yaay booy ndew bul dugg ci loolu ba sës. ndew dafa guddi waxuma lay waxtu bu ma. ma balaat sa kër gi. bu ma la waxee fase naa la it waxuma la heure bi dafa guddi bàyyi ba suba tey. nijaay bàyyi sama chaque jour fase naa la di ma rusloo. yow chaque jour yow ma yow rus samay kanamu moro. papa lekk moo tax nga fase sama yaay wan moo la jaral loolu wan gënal ci man. ngóor uf. ngóor ay papa ngóoro waaw soo xëyee nga ñëw sa kër. dama lay biti loxo de. nijaay bàyyi ma laa wax. Ndew. bàyyi ma Ndew bàyyi ma de. góor boo Ndew. xëyee nga ñëw sa kër nijaay. ndew ndew. yaay booy déglu ma dafa guddi laa wax bàyyi ba. Nijaay dafa bàyyi guddi taxawal ma wax la. sama yaay a ngi dem yow leen waay ay waay ni jaay taxawal ndew. Nijaay ba ma sama yaay a ngay dem waay wala dafa guddi de. waa lu xew fii. ana teex bi yow xew fii. ma ne ndew. sama yaay a ngi dem woo sama nee na day dem de. loo ko def ba muy def. nee na day de waxu xet daal la. waxu xet dong lan fi wax. waxu xet. ni acci doom ndey tante da ngay fóot waxi xet ngir yàlla bu waxi xet de lan fi wax. waxi xet waxuñu fi lu dul waxi xet nag. waxi xet la de. bu def lii yow tamit. sama yaay a ngay dem waay ay góore ko dee yow acci doon di faamaani. imam. sama yaay a ngay dem sama baa ko bëgg a fase ndax xët waay ku dee ma ne fajaru maam yàlla ji defu leen lenn julli wu leen jàmm wu leen yàlla ji nan da ngeen di jéem a am lu ngeen kan moo dee laa wax papa jeexal moo fase ndew nee na xadul moo fase ndew waxi xet la munoo bàyyi 1 2 3 bu ñu xëyee nga ne may naa la sa baat munoo bàyyi loolu. waxi xet la waxi xet dong lan doon wax. dama ne ko ndew. yow oustaz kay fi loolu la ay kay demoo ndew taxawal. pour dem defal naa demoo de oustaz kay leeral lii man lan moo xew laa bëgg a xam man yéen fajaru maam yàlla gii julli wu leen jàpp wu leen jàmm wu leen yàlla di xuloo fajar gi yéen man dama ci ma wax la déglul ma wax la. waaw kay dama ne ko. bàyyi leen ko mu wax na nga wax na bàyyi leen ko mu wax ko noppi oustaz wax ko waxoon na ko teg ba noppi tegal ci suuf ba pare. ok na nga waxtaan tegal ci suuf. la xew man daal dama ne affaire ko fase laa fi dégg yow dex bi waxuma ak yow dama ne ko. dama ne ko. waaw ndew de xet jot na. jox ma xet. mu ne ma xet amu fi. lii daal la andi coow li. ñu xuloo mu buub ay bagage am ne day dem. yow yaa ne ko danga koy may baat yaa ko wax papa yow la loolu yow waxuma ko fase naa yow la yow la waxuma fase. may naa la sa baat. foofu moom amul lenn luñ fay wax tey de waxuma fase fas laa wax dama ne papa yaa ma fase yaa ma fase. déglu leen ma wax leen loolu dafa mel ni yow yaa ko wax ndax ni ngay waxee nii di lem-lemal musuma koo xam ci yow te yow góor gu am ful nga am na yoo xam ne waroo koo def tey ñii ay ndaw leen nga dëkkal dama ne kenn ku ci nekk yow nga yàq nga nalawam ba pare ñëw si lu ñàkk fayda yi am na loo xam ne nag waroo koo def yaa ngi dégg déglu leen ma wax leen maanaam boo demee si lislam maanaam yow mu leer ne denc nga sa xëdd war a xëdd laa la wax waaw denc sa xëdd war a xëdd ñu yàqal la ko wala ñu xañ la ko wala ñu bañ laa toggal am nga droit fase fa ko sa wax yow waaw déglu leen ko déglu am nga droit nga fase ndax lekk dafa foor ndax nga war a lekk ba pare lekkoo nga xiif bëccëgu koor foofu noonu kenn tegul la ko ku la ko xañ kon yow boo demee da ngaa war a dem boo demul da ngaa war a dem naa dem imam bu dem déglul ma wax la kon yow li nga waxul ci yow jàppal ci man jàppal waxuma ko fase naa la lan nga ko waxuma ko fase naa la dama ko wax ne ko ngóor mi kat wax dëgg yàlla du wet fas yi waaw déglu xam naa fas boobu mu dégg moo tax mu wax ne xam nga la déglu ma gis ngeen oustaz lu mu wax dëgg la gis nga soo xëddee ba suur kër am ngaa droit war fas dawal nu mu la neexee loolu oustaz lu wax dëgg la ma yëppul sa baay papa oustaz nee na waaw oustaz nee na waaw sa jabar bu la teree xëdd
fase ko. ah yaa mën a dóor oustaz waay. dafa yóbbu sa baay. ma mën a dóor waay. loolu ana oustaz. dana ko see dana dem. ko mën a dóor ma waay. ay waay wax leen. waaw waaw ma ne. yow bul jël ba ne ay xale la boy bu ma ñàkk yaay de. bàyyi 1 2 3 nga ne may naa la sa baat loolu kenn du ko def war a bàyyi loolu booy waxati danga may woo laaj ma bay naa ko. waaw léegi man mën naa gérer problème bi. mën naa gérer problème mën naa gérer problème bi. bay naa ko. yow kaay nii kay ana sa borom kër. kaay nii ma wala. parce que problème bi dama koy gérer. wuyu sa papa waaye wala tase wuyu ko fan wuyu sa papa. léegi yéen dugg leen seen nekk ma wala rek dugg leen seen nekk. dugg leen waaye dama koy réglé fël-fël. sama papa mu amul jom daa koy mu gontu demal nga bàyyi ko demal. kaay nii yow àndal ak sa ndey nga lagg te wuy. dem leen seen nekk ba ma wala. yow fan nga jëm yow foo jëm. yow soo fa kaay nii man dinaa dugg kay waaye sama yaay ñooy ànd dugg. waa duggal rek yow. duggal teex bi. ma ne teex bi gis nga sa yaay. taamu na sa baay. teex bi lu sa baay taamu na sa yaay. bare ñoom ñaar fii kenn doon dem. maa ngay tëri ba suba ak jàmm. yaay booy. yaay ñëwal ñëwal dul may rab ak paccax mi seet si yàlla seet ma ak si. góor bi ma ciy seet mbuuru yu wow yi ma doon lekk sax bugg naa bul dem toogal yàlla baax na ay yaay bul def loolu bul dem toogal.